femme nous bon nak te mënu ñuko sétto muy Sophia dem nak ken xamu fu mu nek xawma fan la dem may nak na ñew pour ñu and dem wëri suñu doom Sophia Sophia la yow nga ya nga deg nekkal nit la nga dess bobu nit ki doomu jambour la buma indil nak ben problème Pero wala ndum ci méchant ku jambar nga ba ku am fu lak ca feral ba bul tok di deglu nak waxu nit ñi nga gëna gorgolu ci sa sey non t'inquiète pas moi je veux vivre ma vie mais c'est difficile là donc reste à mes côtés s'il te plaît comme sa wax yi bay du mako mësa téggi ndax bo gisé bobu légui mayuma ben gor mu dugg fi sama bi kër gi sam la rek tax ak sam ko leere sama digante ak sa pap faut ça dama te pas amara ya te pas te épouser ça tombe quoi waxuma nak way do da dalwa genn sama keur te ko fi ñewati na nek tay na muju tay ba ma ñuus la ba nga dul xale bi kenn ku ci nek ci yeen dafa amé akam xale ñim amé ni ngeen ko dim leen amalé ak noon ngeen ko amalé ak kon akam da ngeen koy jox ban ko seuk fatima mi sa jabar yon yalla te bala ngay tak ben jabar mom ngay jek tak bu la nexe nak so pare ko ci tek ya bu ma dal non mi toccare capito no écoute moi lasciami in pace no non ti voglio ascoltare capito Sophia man instant bi mom vraiment jaxal na da deg na ni yow rek ya ko meuna wax deg xala bi wona ba amna fit capable la jom moy tukki waye fulu moy ñibi ci donc fulu bobu ñun jeunesse africain dañ ko wara garé lex na sama gaay dañ may toj na ma dama cataract bu musuma cataract sama xol sedd na barke yalla musuma cataract